loo bëgg a ndogoo tey. solution. ah solution. saucisson. asalaamaaleykum mbokk internet di safoo chaîne Bideew Vision mbokk yi tey nag dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañoo ñëw ngir def ak yéen tuto bi nga xamante ne si yàgg ngeen ñu ko laaj muy CapCut nag nekk benn application boo xamante ne si pour montage vidéo la lépp loo xamante ne war na ci vidéo bi dinaa leen ko expliquer benn par benn ci biir vidéo bi mais balaa boobu nag dama leen ñaan ngeen abonné daal di aimé vidéo bi partagé ko ngeen daal di may ma xóotal argumenté tijji yaatal. léegi bu ñu ñëwee suñu écran mu ngi nii CapCut bi moo nekk nii dèjà ñun installé nañ ko bu fekkee nag yow installé goo ko da ngay ñëw fii man iPhone laa yor bu fekkee yow beneen téléphone nga yor bu dul iPhone mën ko dugg Play Store bu fekkee Android nga yor nga daal di tapé CapCut ci sa barre de recherche voilà kon bon man damay dugg nii daal di koy tapé ni sama barre de recherche moo nekk nii CapCut mais dèjà installé naa ko ba pare voilà CapCut mu ngi nii voilà bu fekkee yow iPhone nga yor da lay bindal fii obtenir bu fekkee installé googu man nag installé naa ko ba pare léegi lu may def ouvrir voilà su ma defee ouvrir bu fekkee nag yow installé googu ma yow mënu ñoo ñuroo li nga xamante ne si mooy te am ay publicité nag mais bul jaaxle publicité yi da ngay ñëw rek may ko benn temps rek daal di koy effacé li ngeen gis ni ay restaurant yoo xamante ne si dèjà moom laa utiliser bu dee yow nag utiliser kooku doo ci am yi parce que man ay restaurant yoo xamante ne si utiliser naa ko kon man amateur CapCut la bon CapCut bii nag CapCut Pro la mais nag dinañ leen jox de A à Z comme ni ñu ko waxee ci vidéo début de vidéo bi dinañ leen expliquer lépp lu nekk ak lu muy jëriñ boo ñëwee nag gis ngeen cadre boobu ngeen di gis cadre boulot bi ñu def nouveau projet bon boo ñëwee ci ngay cliquer pour mën a def sa travail voilà indi na ma automatiquement ci sama li nga xamante ne mooy téléphone vidéo yi fi nekk tout indi na ma ko ak photo yeeg lépp yoo xamante ni moo disponible bon damay ñëw fii ma daal di choisir sama benn photo voilà damay défiler daal di choisir yenn ci samay photo bon téléphone bi nag dafa bëri ay photo voilà comme que téléphone technicien la infographe c'est normal léegi damay choisir photo bi voilà bon léegi choisir naa benn photo léegi nag dafa am format bu nekk ak nu ñu ko utiliser léegi fu ñu njëkk ak yéen ci format d'abord balaa nga defar vidéo il faut que nga am li nga xamante ne si mooy vidéo bi nga war a defar soit vidéo bi ngay defar Instagram nga koy jëmale wala vidéo bi ngay defar TikTok nga koy jëmale wala vidéo bi ngay defar YouTube nga koy jëmale bu nekk dafa am loo ko war a taay ba muy àndal format bi ngeen gis ci image bi nag nekkul format wu TikTok nekkul format wu YouTube bon comme que léegi ci YouTube la ñuy waxtaanee léegi damay jël format bi nga xamante ne si YouTube laa koy def léegi vidéo bi ngeen gis nii mi ngi nii saa bi créé naa timeline moo ngi nii voilà léegi damay ñëw fu ñu bind option lay dem voilà damay option format moo nekk nii ngeen di gis voilà ma cliquer ko voilà hop voilà format moo nekk nii ngeen di gis voilà ma cliquer ko boo leen gisee bind na la defal na la bu nekk sax icône bi nga xamante ne si mooy réseaux sociaux bi fekkee TikTok mu defal la 9:16 voilà fekkee Instagram mooy 1:1 bu fekkee YouTube mu nekk 16:9 voilà format TikTok bi boo ko juutalee moo la jox YouTube léegi nañ jël format YouTube voilà léegi yaay choisir format bu la neex gis ngeen automatiquement changé na timeline bi mais balaa ñu continuer gis ngeen li nga xamante ne mooy logo CapCut bële ci côté bi lu tax mu indil ma ko parce que bu ñuy utiliser CapCut Pro la te ñun defuñu abonnement yi incha allah rabbi dañ ñëwaat ak yeneen vidéo daal leen expliquer naka nañuy defee abonnement bi mais tey dañ leen bëgg a jànkal juste yow mi nga xamante ne si débutant nga bëgg te xam lu bari ci CapCut ak nag nga koy jëfandikoo moo tax ñuy def vidéo bi bon léegi boo leen gisee vidéo bi ngeen baal ma nag dama xaw a grip tuuti moo tax voilà te maa ngi jot message fu nekk ci li nga xamante ne mooy samay réseau ñi may laaj CapCut bon léegi bu ñu ñëwee dañuy cliquer ci vidéo bi gis ngeen vidéo bi image bi bu ñu cliquer image bi gis ngeen image bi am na benn cadre bu bula bu ci nekk cadre bu bula bi daf lay montrer que ni image bi fii la yem léegi su ma ko bëggoon ajuster nan laay def damay tirer ci image bi voilà ajusté wu na gis ngeen sama xaru kanam gi doo nga feeñ bon lii nag du ma leen ko suggérer parce que bu fekkee yow da nga koy utiliser ci image bi mën nga ko yóbbu si logiciel montage yeneen pour photo ajusté ko ba mu normal wala nga superposer image bi pour mën a adapté wu image yëpp mën a génn mais nii boo ko zoomé nii voilà dafay génne sa kanam gi ñaawaay beeg yëpp ak rafetaay bi ak lu mënti doon da koy génne bon léegi nag fii nga xamante ne si fa la image bi tegu moom la ñuy woowee timeline lan mooy timeline mooy fi nga tegee di préparer li nga xamante ne si mooy say image bon ngay cliquer
su ma cliquer ci image bi lii fin bi la dama ko supprimer voilà léegi ma allergie ko xëcc ko tuuti voilà léegi nag su ma ko xëccee gis nga fii timeline bi yem fa la vidéo bi yem maanaam durée de minutes yi fa la yem pour l'instant am na 20 secondes bon léegi nag loolu mooy première étape bi mooy que format naka nañuy defee format da nga ñëw ci format fii nga choisir bu fekkee TikTok ngay choisir nga ñëw choisir gis na def na ko format TikTok bu fekkee YouTube même chose bu fekkee Instagram même chose ça dépend ci kii nga xamante ni si réseaux sociaux bi nga xamante ni si moom nga utiliser bon léegi nag bu ñu ñëwaatee foofu dañuy jugee ci beneen option yi daal di ñëw naka la ñuy defee li nga xamante ne mooy superposition bon bu fekkee ne sa logo nga bëggoon jël teg ko ci kaw vidéo bi naka nga koy defee da ngay ñëw fi ñu bind option superposition boo koy cliquer nga def ajouter une superposition automatiquement da lay indi si say image léegi lan lay def damay xool benn image boo xamante ni peut-être PNG la mooy transparent ma jël ko daal di koy teg foofu léegi damay dem xool benn image peut-être sama logo mi ngi fi am na benn logo bu ma def mi ngi nii voilà bi PNG la voilà comme logo Sune Sport bi voilà léegi ma jël ko par exemple logo bi ma ajusté ko voilà ci écran bi voilà te ko tegee ko à droite bon gis ngeen déjà créé naa benn voilà am naa benn superposition bi mu am bon ma xëcc ko tiire ko parce que fi nga fi image bi yor ci timeline fa la image bi dem bu ko dépassé bu ko xëccul gis nga dootoo ko gisati voilà léegi dama koy jël xëcc ko ba fii fi image bi yem mu adapté wu bu ko defee di accompagner ba image bi jeex fi image bi jëm rek fa lay yem bon gis ngeen voilà léegi su ma liiree vous voyez yéen a ngi gis image bi da koy topp voilà léegi nag boobu mooy deuxième option bi nga xamante ne si tamit yaakaar naa ni yomb naa comprendre CapCut nag nekkul benn logiciel boo xamante ne si logiciel bu difficile comprendre la bon léegi lu ñuy defaat dañuy ñëw fi nga xamante ne si mooy animation naka nañuy animer ci li nga xamante ne si mooy pas Premiere Pro dama tàmm Premiere Pro CapCut léegi damay cliquer ci image bi ma bëgg animer da nga gis fi mu bind ma fii animation bu ma defee animation nag y a plus yoo xamante ne si pas mal ay animation mi ngi fi mais lu ci jaaxal lépp pro nañ ciy def ça veut dire que bu mu la bindal pro rek jàppal ni boo fayul boo amul abonnement bi doo ko mën a utiliser lii nag ay xeetu kii la yoo xamante ne si CapCut commencé na ko woon def parce que boo xool au début ba ñu koy soog a installé lépp gratuit la woon mais au fur et à mesure ñuy gis que ni yombal lañ gars yi affaire yi animation yomb na te tamit li nga xamante ne si mooy montage yi yomb na sa rafet ñu xam commencé ba am benn nombre utilisateur bi ñu commencé def nànk-nànk jël affaire yi di ko changer quelques options di ko def pro par pro mais nag yow mi ma seetaan dama lay suggérer bu fekkee yor nga ordinateur boo xamante ne xaw na puissant am na doole tuuti nga installé ko ci parce que bu fekkee si machine la lépp gratuit lay doon bon bu fekkee téléphone portable ngay utiliser nag moom lépp loo laal rek presque animation yu gën a rafet yëpp dañ koy def pro maanaam dañ koy def abonnement bon léegi lu ñuy def dañuy xool fii yenn animation yoo xamante ne si soxla nañ ko gis nga animation yi defal na la intro boo ko déggee mooy maanaam introduction maanaam loo xamante ne si doy ubbi nga gis sortie moo nekk nii mooy animation boo xamante ne si ci fin bi lay nekk combiner nag mooy bi nga xamante ne si moo day combine maanaam ça veut dire dafay jël intro plus sortie égale combine maanaam day jël intro commencement bi ak sortie bi lépp lay boole def ko benn animation boobu noonu muy utiliser moom lay jël def ko ci intégration bi nga xamante ni si mooy image bi ngay animé bon par exemple su ma jëloon bi fii benn animation boo xam ne gratuite la comme bii voilà dañuy bàyyi tuuti mu rechargé wu gis nga animation boobu mooy animation intro léegi ni ñu xool sortie mu jël sortie ma jël benn fond du noir wala benn fond du simple boo xamante ne si par exemple voilà comme ñu choisir benn rek ma choisir bii voilà su ma sa animation boobu ci fin bi lay nekk gis nga ni la koy tëjee bon léegi bu fekkee nag yëpp choisiruma ci benn damay def aucune ñëwaat ci intro bi daal di def aucune maanaam par exemple instant yi choisiruma benn animation mais léegi damay jël animation bi nga xamante ne si ne combiné la su ma ñëwee combiné da ngay gis que ni animation bi da koy def ci image bi yëpp ba image bi fi muy commencé ba fu muy jeexee léegi damay ñëw choisir boo xam ne voilà ma jël bi par exemple bi gis ngeen image bi li muy def li mu koy animé da koy animé à partir de ci début bi ba ci fin bi ba léegi ni may wax ak yow ni mu ñuy animé li nga xamante ne si mooy image bi voilà léegi dañ koy bàyyi ba mu jeex parce que 20 secondes kese la yàggut
léegi gis nga mi ngi animation gis ngeen mouvement bi muy def noonu voilà gis nga mouvement bi muy def noonu loolu mooy njëriñu animation je pense que comprendre ngeen ko lii mooy li nga gën a xamante ni moo ñuy utiliser mooy base yi nga xamante ni si forcément boo ñëwee ci CapCut da nga koy soxla muy lan teg sa timeline créer sa timeline créer li nga xamante mooy say format superposer sa bouton s'abonner wala lépp loo xamante ni si da nga koy soxla muy say logo nga superposer ko ci kaw image yi fekkee image sur image ngay superposer ak lan naka ngay ajouter son bon boobu mooy nekk suñu beneen option aussi naka nañu animer ni ajouter beneen son léegi dama ñëw ajouter son booba see son dina indi option musique yu bari yoo xamante ni si di nga ko mën a am léegi man dama jël son voilà su ma defee ni son am na son yoo xamante ni son yi ngeen gis ni yëpp moom ma koy suggérer son yi yëpp ci biir kii la nekk ci biir CapCut bi bon mën naa kaa télécharger ci icône téléchargement bi wala son yi nga xamante ni si gis ngeen ko moo nekk nii son yi nii samay son la yoo xamante ni si maa ko extrait fii son yi nag ci téléphone bi la nekkoon ma daal di koy extrait fii naka nga koy defee da ngay ajouter say son déjà par exemple damay génn su ma génnee ma ñëw sama gestion sama fichier fii lay enregistrer samay son su ma enregistrer fii son bi bon su ma ñëwee ci CapCut bi automatiquement par exemple damay ñëwaat duggaat ci CapCut bi waaw su ma ñëwee def extrait son ma ñëw fii ñu bind appareil su ma basee fii ñu bind appareil ma def sélectionner depuis un appareil automatiquement daf may indi gis nga fi ma leen woon sànq voilà ci li nga xamante ne mooy gestion fichier téléphone bi voilà ma extrait son bi mu ñëw léegi son yi ngeen gis nii moo nekk ci yi laa utiliser voilà moom laa utiliser li nga xamante ne si mooy ci téléphone bi voilà léegi par exemple su ma ñëwaatee même chose fi nga xamante ne si mooy si récent yi voilà nga xam ne extrait woon naa ko ba pare voilà jërë nga dégg son boobu voilà ma ajouté ko par exemple voilà su ma ajouté son bi ne gis ngeen son bi mu ngi daw ci suuf léegi su ma playé ngeen xool la ngeen di am voilà voilà son bi nag teg naa ko léegi nag bu fekkee son bi dafa ànd ak comme beneen son bi man may wax mu bëgg son bi di daw si suuf son bi nekk son design boo xamante ni si day animé wu si suuf naka la laa koy defee juste damay wàññi son bi nga xamante ni si moom laa ajouté muy son bi naka laa koy wàññee léegi nga ñëw si son bi nga daal di koy sélectionné léegi dañuy sélectionné son bi voilà sélectionné naa son bi nii boo sélectionné son bi indi na la ay options yu bari lan nga soxla volume boo ñëwee ci volume boo demee à droite voilà son bi dafa bari léegi boo koy wàññi nan ngay def da nga ñëw volume nga ñëw wàññi voilà xool nan lay baaxee ci yow par exemple naa lire dégg ngeen son baa ngi daw normal te sama voix mu ëpp son bi mais dès que ma yokk ko sama voix de presque doonuñ ko dégg parce que son bi dafa bari voilà fii mu la defal trait bi ci digg bi ça veut dire que mooy son bi li mooy volume normal bi 100% yi quoi loo ci yokk rek day dem ba 1000 voilà dafay bari léegi da ngay dem à gauche di wàññi 100 mooy rek mooy li nga xamante ne mooy volume bi bon lii mooy naka nañuy ajouter son ci CapCut bu fekkee ne da ngaa extrait benn vidéo boo xamante ne si da nga soxla son bi kese naka ngay def par exemple da nga am benn vidéo mais son boobu rek nga soxla te dañuy supprimer son bi déjà voilà ñu def superposition bu ñu defee superposition ñu def ajouter bu ñu defee ajouter da ñuy def dañuy xool son bu ñu soxla son vidéo bu ñu soxla comme par exemple dañ jël son yoro bi voilà yoro borom soumission léegi dañuy jël son yoro bi par exemple léegi nañ teg boo xoolee dafa superposé wu ci kaw image bi dafa superposé ci kaw image mais man soxlawuma vidéo bi son bi laa soxla ba léegi son bi laa soxla. loo bëgg a ndogoo tey. Solution. ah. Solution. saucisson. voilà léegi saucisson. lu may def damay sélectionné vidéo bi su ma sélectionné vidéo bi nii te damay pousse à gauche dem di dem voilà damay dem di dem à côté di gis voilà su ma demee am na fi ñuy bind extraire le son voilà mu ngi ni extraire le son boo defee extraire le son nga cliquer ko
automatiquement gis nga son extraire bind na ko mu ngi nii te li may def damay sélectionner vidéo bi daal di def à la poubelle supprimer léegi nañ déglu di ngeen gis son bi mu ngi foofu. léegi loo bëgg a ndogoo tey. Solution. ah. Solution. saucisson. voilà yéen a ngi comprendre léegi son boobu noonu laa soxla woon son boobu nekkoon ci vidéo te bëggoon naa kaa utiliser sama vidéo damay ñëw juste superposer vidéo bi su ma ñëwee ma daan def extraire le son bu leen neexee tamit xaaral ma def retour voilà vidéo baa ngi ni am na ñoo xamante ne bu leen neexee mën nañ jël par exemple mën nga bañ a nekk foofu di extraire sax par exemple boo tegee son boobu normal nga jël image bi boo jëlee image bi nga génne ko timeline bi nii nëbb ko c'est la même chose rek parce que bokkatul Solution. voilà image bi bokkatul léegi supprimer moo ko mais dama ko génnee timeline bi mais su ma neexee indiwaat ko gis nga su ma jëlee nëbb ko fii ci ginnaaw tab voilà feeñatul mais nga extraire son bi moo gën a professionnel quoi mooy gën a tamit mooy gën a leer li nga xamante ne si mooy sa liggéey bon loolu moo nekk suñu quatrième xam nga troisième option bi nga xamante ne si wan nañ ko tamit ci CapCut nag gars yi dafa nekk logiciel boo xamante ne si c'est très professionnel neex na trop wax dëgg yàlla mais instant yi lu ko yàq mooy filigrane bi nga xamante ne si moo nekk à côté di CapCut boobu mais bu mu la déranger bu fekkee nag yow débutant nga te bëgg nga defar say vidéo bëgg a montage say vidéo jaruma lay déranger au fur et à mesure ngay dem bu fekkee am nga say abonnement yoo mën a def nga def ko boo amee benn laps si 5000 francs wala 2000 francs nga def say abonnement yoo xamante ne si daf lay permettre nga daal di koy def du ñàkk sax après dañ def benn vidéo boo xam ne dañ def challenge yi jël ay quelques personnes yoo xam ne dañ leen di may abonnement li nga xamante ne mooy CapCut bon léegi dañuy jàllaat suñu benn option yi nag bari na loolu CapCut dafa bëri ay options yoo xam ne options yu bari la bon effet yi nag moo nekk nii par exemple voilà option d'effet yaa ngi nii am na effet vidéo ak effet li nga xamante ne si mooy ouverture rek yooyu mais nag le problème mooy que ni CapCut dafa jël option yëpp presque yu rafet yëpp et pro la bon léegi nag am na yu may ma yoo xamante ne si moom c'est pas mal yu simple la mën nga koo utiliser de telle sorte que di nga am image yi nga bëgg bon li ñuy def damay def télécharger ni par exemple gis nga image bi animation la ma bëggul boobu ma changer beneen voilà léegi damay tegaat beneen am naa possibilité tamit cliquer ci modifier li nga xamante ne mooy sama effet bon def lecture voilà gis nga effet bi fii la ajouté wu mais bu la neexee nga ajusté ko teg fu la neex voilà day superposé wu toujours voilà effet bi gis ngeen fii image bi mu xaw a def voilà léegi dama koy zoom ni nga xool voilà nii la effet bi di demee bon format bi xaaral ma changé waat ko d'accord voilà gis ngeen option d'effet lii lay jëriñ voilà nga jël ay effet superposé ci kaw li nga xamante ne si mooy image bi bon léegi nag bu fekkee nag dafa am ay textes yoo xamante ne si bëgg a ajouter wala yeneen yoo xamante ne bëgg nga ko si ajouter c'est très simple nag ngay def da nga ñëw texte boo ñëwee texte nga def ajouter texte boo def ajouter texte par exemple ma bind abonne-toi voilà moo defee abonne-toi ni ma ñëw style su ma ñëwee style am naa forcément ba ma bëgg def ma def ko voilà effet voilà style boo xamante ni bëgg naa koo def am na aussi effet tamit yi gis na yëpp ay pro la boo xool gratuit bi ba jël bi animation naka naa koy animé maanaam abonne-toi bi ñëw nan lay bindoo gis ngeen yii nii mu defal ma pro mën naa ko animé ni soit mu animé ko loo bëgg a ndogoo tey. abonne-toi voilà léegi nag gis nga am na option tamit possibilité positionner ko fu mu bëgg voilà fii wala fii wala fii à côté ci digg bi wala ma teg ko ni ci à côté léegi nag damay jël su ma neexee ma teg ko mu tegu fépp ci kaw vidéo bi par exemple fii vidéo bi yam voilà voyez gis nga loo bëgg a ndogoo tey. Solution. ni la koy bindee Solution. voyez voilà léegi amaat na beneen option boo xamante ni si nag buñ ko bëggee def mën nañ ko def muy option bi nga xamante si mooy sous-titre nag naka nga koy defee am na fu ñu bind légende automatique mu ngi nii voilà su ma ko cliquer mën naa def générer voilà mais instant bii nii amul benn voix boo xamante ne si am na fi
voilà gis na day mel ay chinois la may bind parce que li may wax man la jël def ko légende parce que li may wax maa ngi jégalu gars yi li may wax nii xamul benn làkk la dafa xam ne dafa xaw a njuróog chinois moo tax ma jël ko mais bu fekkee ne ma jëloon benn son boo xamante ne si par exemple dafay wax ci beneen langue boo xam ne français la wala bon ak lu mu mënti doon par exemple damay xool benn peut-être mën naa fi am benn vidéo boo xamante ne si affaire de motivation la bon bi filmé la woon bon xaw ma jël bii ñoom français la ñuy wax léegi su ma jëlee par exemple kii bi vidéo bi ma ñëw def extrait le son su ma defee extrait le son la anam sax extrait le son su ma extrait son bi damay jëlaat vidéo bi ma supprimer ko parce que soxla ma vidéo bi ma def supprimer voilà son baa ngi nii léegi damay supprimer premier son yor bi je pense que supprimer naa ko. Officiellement, nous sommes en confinement. dégg nga officiellement nous sommes en confinement parce que c'est en français léegi léegi lu may def dama sélectionner kii bi def dem texte su ma demee texte dem son bokk su ma demee son on a fi ñu bind voilà dañuy dem son encore voilà légende dañuy ñëw bu ñu ñëwee son bi dañuy ñëw fii ñu bind légende automatique bu ñu defee légende automatique ñu def fii option yi ñu mën a jël animation yi mais yi payant la quoi yi nekkul gratuite ay gratuite mais mën nañ ci jël bi par défaut par exemple ñu bàyyi par défaut bi rek par défaut ou pas ñu jël pourquoi bi ñu jël bi ñu def générer te dañu xaar mu générer voix yi voilà léegi gis ngeen automatiquement defal na ma déglu leen. Officiellement, nous sommes en confinement. Personne n'entre ni ne sort sans mon feu vert. Et veillez à ce que la presse reste à l'écart. Je ne veux pas qu'on pense dans cette ville que le SWAT ne peut pas lutter contre. C'est pas simple d'y intervenir. Appelez l'ange de la mort. Il est pas à la retraite. Faites-le venir. C'est qui l'ange de la mort? C'est un sniper. vous voyez léegi gis ngeen léegi voix bi jël na ko automatiquement daal di koy def li nga xamante ne si mooy sama animation texte defal ma ko lu ma ko bëggee. bon nag parfois nag day def ay erreur bu defee erreur da ngay ñëw. C'est qui l'ange de la mort? C'est un sniper. mu ngi ni c'est qui l'ange de la mort c'est un sniper léegi su ma ko bëggoon def en lettre damay dindi 1 bi rek gis nga 1 bi parce que en chiffre la ko def c'est un mooy def c'est un sniper comprendre nga bu la neexee nga modifier ko parce que parfois day juum machine la rek parfois day juum vous voyez léegi nag bu la neexee nga am nga possibilité nga ajuster ko taille voilà. gis nga comme normal léegi voilà léegi damay changer animation bu ñu njëkkoon def sànq animation dama koy dindi te combiner sànq dama koy dindi pour bàyyi image bi noonu rek voilà léegi dañ xool lu muy joxe. Officiellement, nous sommes en confinement. Personne n'entre ni ne sort sans mon feu vert. Et veillez à ce que la presse reste à l'écart. Je ne veux pas qu'on pense dans cette ville que le SWAT ne peut pas lutter contre. C'est pas simple d'y intervenir. Appelez l'ange de la mort. Il est pas à la retraite. Faites-le venir. C'est qui l'ange de la mort? C'est un sniper. yéen a ngi dégg léegi nag lii bu fekkee nag yow da ngay def ay vidéo yoo xamante ne si ci ay développement personnel ngay wax wala ci ay histoire ngay nettali yoo xamante ne si da nga ko générer ay voix yoo xamante ne si par intelligence artificielle nga ko defaree à part li nga xamante ne si mooy erreur yi nga xamante ne si peut-être mën na ko détecter yow mën nga ko defaral sa bopp fii nii automatiquement jarul ngay nekk fa ci bind texte yi voix par voix juste da ngay ñëw def benn clic bàyyi wala def benn clic mu générer la ko automatiquement après lan ngay def da ngay ñëw toog jël sa temps nga daal di vérifier lan ngay vérifier texte bi ba xam deful ay erreur parce que parfois day def ay erreur parce que kii la rek intelligence artificielle la rek mën nañ def ay erreur léegi nga corriger erreur juste da ngay ñëw jël sa temps ngay lire benn par benn mais nag bu fekkee ne da nga def li nga xamante mooy abonnement yi kii mu koy jox animation yi mu lay jox animation yi rafet lay doon par exemple su ma ñëwaatee peut-être mu ngi ni légende automatique mu ngi ni gis nga animation yi nii yëpp yi nii bu fekkee ne yow da ngay def ay vidéo yoo xamante ne surtout nga koy dugal wala si yeneen réseau yi pour mu gën a impressionné wu gën a am attirance boo defee genre animation yi lay daax yii ni nga xamante ne si day àndal ay emoji parce que
y a des mots yoo xamante ne si day détecté waale automatiquement emoji yi nga xamante ne si moom la war a àndal parce que yéen a ngi comprendre comme bii nii nga xamante ne si moom laa teg voilà bii nii dafay àndaal ak emoji yi nga xamante ni yii ngeen di gis ñëpp moo bu mu wax bu fekkee emoji boobu noonu mën na disponible dala koy indiwaale te boobaa day gën a sa vidéo day gën a original même sax ki nga xamante ne si déggul français wala déggul anglais bu gisee emoji yi gis li nga xamante ne mooy réaction yi animation bi demee day mën a comprendre automatiquement sa vidéo loolu mooy njëriñu li nga xamante ne si mooy les chaînes automatiques peut-être nag y a des choses yoo xamante ne si aussi mën nañ ko gën a développer li nga xamante ne si mooy ci CapCut parce que yaatu na trop mais bii di ñëwaat incha allah dina leen defaral li nga xamante ne mooy ci à partir ci seen ordinateur portable naka ngeen koy mën a defee ba installé ko naka nañ koy utiliser parce que foofu mooy gën a professionnel tamit te foofu moo gën a yaatu te aussi di nga gën a mën a am possibilité yu bëree bëri te lépp foofu lépp man nag boo bu ma koy mujjee utiliser lépp gratuit la woon li nga xamante mooy point yéegagul woon ci li nga xamante mooy ordinateur portable mais instant bii ni bu fekkee téléphone koy utiliser filigrane bi ba exporter forcément da cay nekk par exemple damay exporter vidéo mais bu la ma koy exporter dafay am benn publicité boo xamante ne forcément dama koy seetaan ba pare su ma ko seetaanee ba pare muy soog a jàll bon damay def exporter dugg sama kii galerie wala leen vidéo bi après naka lay mel léegi damay def exporter vous voyez léegi gis ngeen mi ngi exporter vidéo bi gis ngeen exportation dafa gaaw parce que vidéo bu guddul voilà vidéo bu guddul bon léegi vidéo bi yegsi na nee na ma partagé ko sur TikTok wala genre léegi damay def terminer su ma defee terminer automatiquement gis ngeen da koy ajouté ci restant yi fii voilà restant yi mooy yu mën a wan au début voilà mooy restant yi nga xamante ne si utiliser naa ko bon voilà moo nekk noonu léegi damay génn su ma génne ma ñëw sama galerie su ma ñëwee automatiquement gis ngeen vidéo baa Nous sommes en confinement. Personne n'entre ni ne sort sans mon feu vert. Et veillez à ce que la presse reste à l'écart. Je ne veux pas qu'on pense dans cette ville que le SWAT ne peut pas lutter contre. C'est pas simple d'y intervenir. Appelez l'ange de la mort. Il est pas à la retraite. Faites-le venir. C'est qui l'ange de la mort? C'est un sniper. bon gis ngeen mu ngi nii léegi nag logo bi kii baa ngi nii CapCut bi waaw forcément dafay nekk voilà parce que utiliser wuñ li nga xam ne mooy suñu version li nga xamante ne mooy version pro bi léegi nag CapCut 2025 mi gis ngeen ko professionnalisme mu am yow mi nga xamante ne si da nga bëgg a créer say vidéo bëgg a créer li nga xamante ne mooy say contenu original defal sa benn abonnement bu simple boo xamante ne si daf lay permettre nga mën koo def ci anam boo xamante ne si anam bu simple lay doon nga def say abonnement parce que cherul quoi comme li ma mënta wax cherul bariwul boo amee benn laps de 5000 francs di nga mën a def abonnement boo xamante ne si dafay durer bu fekkee nag 10 000 francs wala sans dépend ci kii yi nga xamante ne mu ngi ko utiliser bon man nag ci li ma koy ëpp li ma koy utiliser mooy que ci ordinateur portable laay ëpp li ma koy utiliser bon man nag CapCut sax laay utiliser kii laay utiliser Premiere Pro mais parfois dina am ay yenn liggéey yoo xamante ne si forcément dama koy def mais nag su ma koy utiliser sama ordinateur laa koy utiliser léegi su ma koy utiliser sama ordinateur portable nag option yi may am yëpp gratuit lay doon te option yi professionnel lay doon lépp yoo xamante ne si dañ koy jaay si téléphone bi foofu duñ la ko fa jaay léegi yow dama la suggérer bu fekkee yor nga ordinateur portable bëgg nga di si liggéey installé ko foofu daal di def say montage vidéo je pense que nag li nga xamante ne mooy tuto bi neex na leen te bu fekkee nag bëgg ngeen amaat yeneen option yoo xamante ne si bëgg ngeen koo xam ci yeneen logiciel muy soit muy Photoshop wala Illustrator wala Premiere Pro ak bu mu mënti doon mën ngeen ko defal si commentaire ngeen daal di partager aimer ndax chaîne bi nag wax dëgg yàlla dañ fay waxtaanee lépp loo xamante ne si dafay jëriñ la jeunesse sénégalaise xam-xam nag moo tax ñuy jug xam-xam moo ñu tax a jug xam-xam bi nga xamante ne si moom lañ am as tuut ñu fas yéenee ñëw ngir bokk ak yéen mais nag leen nag ngeen ñu mën a apprécier leen nag ngeen mën a fay mooy que ngeen abonné si chaîne bi daal di aimer di partager ba ñëpp mën see jot di leen jox kon nag di dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf